auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim jërëjëf Sëriñ Tuuba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lam Fall Ba Mouridina jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel rajo Touba Fall FM fréquence 105.5 studio Mourad waaye jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen site internet Mourad TV wax biir réew ak bitim réew ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaar bu baax rek di leen ndokkeel ñaan bu baax rek Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des mourides ñaanal ko suñu borom guddal fanam te wéral cëram waaye noonu lañ koy ñaanale borom njabootu Serigne Touba Xaadimu Rasuul nuyu bu baax rek Serigne Amdi Khady Fall xalifa général des Baye Fall ñaanal ko suñu borom guddal fanam te wéral cëram Serigne Cheikh Fall borom digal ñu ngi koy ziar bu baax rek di ko ndokkeel baax a baax borom auditeurs yi auditrices yi nga xam ne chaque jour saa su ne da ngeen ñuy bàyyi xel ci ndogul maam Cheikh Ibrahima Fall di am diir bu weeru koor bi chaque jour 22h jàpp 22h30 ñu ciy dem ci mboolem buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall Lam Fall Ba Mouridina tey jii nag ñu ñëw ci buntu kër ki nga xam ne daa àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ba laax ngërëm sëñ Modou Guèye Ñaay fekk fi ab xalifaam sëriñ Modou Fallou Ndiaye ñu ngi koy ziar bu baax rek di ko ndokkeel baax a baax mboolem ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ci waa kër gi ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax sang su baax si nga xam ne ñoo ànd ak fi ñu toll nii sëriñ Amdi Khady Fall di leen ñaan bu baax rek suñu borom guddal fan wér cëram xam naa ni Moutada Sow moo nekk ci wàllu caméra bi feggoog Serif Assane Fall ci kàddu gi seen doom seen xarit seen wóolare Awa Touba Diop kon xam naa dañuy jox wàcc rek suñu kàddu jox sëriñ bi mu indil ñu ci kër sëñ Modou Guèye Ñaay taxawaay bu rafet bi nga xam ne amoon na ko ci njabootu maam Cheikh Ibrahima. auzu billaahi mina seytaani rajiim wa inni u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina seytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallaahu ta'aalaa alaa sayyidinaa wa mawlaanaa muhammadin wa alaa aalihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman barke Tuuba ak borom barke Cheikh Ibra barke Cheikh Ahmadou Ndiaye Ñaay soxna Awa Touba Diop dégg nañu fi nga wàcce kàddu yi ànd ak sa mbokki taalibe yi Serif Assane Fall ak sëñ Moustapha Sow ngeen ñëw ci ëttu kër sëñ Mën Ndiaye Ñaay bii ci weeru tedd wi muy weeru koor di weeru màgg boo xam ni Cheikh Fall da ci am cër boo xam ne bii néewaane nit ku ko am mbaa sax amul ndax ku toll ni jëmmi Serigne Touba ku mu woo ba nga ñëw mun la damay am aw gan te bëgg nga teralal ma leen Cheikh Ibra laaj ko ñi mu àndaloon ñu jàpp ni gan ñi de xëy na ay doomu aadama la ñuy doon waaye Cheikh Ibra xamal leen ni leen gan ñi Sëñ Touba dafa wax ni Soxbaan tàgg na ko Ramadan a ngi nuyoo daf may toggloo ay ndogu yooyu nag mu amoon ci positif lool digge woon ci lu rëy loo xam ne lii ci ku ko defal daje caag loolee ba mu amee nag mboolem koo xam ne kii nekkoon nga ko jaayante ci moom ba am ci moom ab cër diggaloon na la nga di ca def loo man ak loo mënul loola moo law ba ci kër gi nu ne muy kër Cheikh Ahmadou Ndiaye Ñaay Cheikh Ahmadou Ndiaye Ñaay nag ginnaaw soññeeb ndogu rek la histoire am du fi xaj waaye dañuy xamle tuuti rek sëriñ bu baax boobu. waaw dañ ci xamle tuuti rek nde histoire am dëgg xajul ci soññeeb ndogu Cheikh Ahmadou Ndiaye Ñaay dafa bokkoon ci mag ñu baax ñi nga xam ni dañoo teeloon a jaayanteeg maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamee ni Cheikh Ibrahima Serigne Touba gërëm na ko ca Daaru Salaam yebal ko Ndar ci la jaare Gànjool bi mu jaaree Gànjool fekk na Sëñ Mën Ndiaye Ñaay ak mag ñu baax ña fa nekkoon demee ni moom doon ay kàngam yoo xam ni yee ñu fi fekkoon ñu di ci wut sunu borom ñu ci géeju lañu woon ba di ca digle ak a tere waaye nag sëñ Cheikh Ibra feeñu na leen ci baatin ba ñoom ñu ngi doon waaj ngir seeti ko ci biir loolu nag bi Sëñ Touba gërëmee Cheikh Ibra yebal ko Ndar la jaar tundu Gànjool bu ko Gànjool ak Ndar sorewuñu ba mu fa jaaree mag ñooñu gisee ak moom xam ni leer gi ñu doon gis ba bëgg ko wuti mel na li kii bu dul leer ga it fa la jafale ci la mag ñooñu dëkkoon ñaay ñëpp jaayante jox ko seen bopp te Sëñ Mën Ndiaye Ñaay kenn la ca ñooña
muy 1891 nga xam ni booba sëriñ bi demagul ci géej gi ñëwewul ci Seex Ibra ak ndaw ba mu ciy ñëw mbooloo mi ngi ko topp mu nekk ak ñoom di leen xamal sunu boroom waaye bi ko sunu boroom war ne Seex Ibra ba mu jaayanteeg moom itam ba muy gàddaay mbooloo moomee la àndal ñoom ñëpp ñu ñëw ci Seex Ibra Fall Seex Ibra digal leen ñu ñëw Thiès en 1891 booba ba léegi it nag Seex Ibra rek la topp histoire bi gudd na xajul ci soññeeb cin waaye ci ndigalul Seex Ibra daal la ñu ñëw Thiès ci ndigalul Seex Ibra la ñu ñëw Njaaréem ba 1930 ñoo bokk at mu ñu génne àdduna moom maam Seex Ibrahima Fall kooku mooy sëñ Mun Njaay ñaay. yan taxawaay am solo la amoon ci njabootu maam Seex Ibrahima Fall. taxawaay yi mu amoon ci njabootu maam Seex Ibrahima Fall bokk na ca lépp luy joxoñu Seex Ibra rek te mu gàddaayee ba ñëw ci moom amatul fenn soxla amatul ci lenn ci boppam ndax njabootam yëpp sax Seex Ibra moo leen tudd ñu ci bari bokk te it kuñ ci tuddewul Seex Ibra tudde la doomam waaw jëmma nga ne toog yoo xam ni Chérif Hassane Fall way juróom la jëkk am ci turandoo waaw kenn ngi toog sëñ Cheikh Ndiaye Ousseynou nekk naag Seex Ibra ab diir Seex Ibra dem mu nekk ak sëñ Moussa Fall ba nekk ak sëñ Cheikh Fall bàyyi góor Cheikh Mamadou Fall li muy toog nag mooy sët bi nga xam ne moo jëkk a toog ci kër gi waaw sëñ Mbàkke Ndiaye mooy premier xalif Cheikh Mortala Ndiaye moo ci topp sëñ Bassirou Ndiaye moo ci topp sëñ Yankoba Ndiaye moo ci topp Cheikh Modou Fall li muy toog mooy premier sët ci xalifa yi waaye mag ñooñu ñëpp itam kenn ku ci nekk fa sëñ Mun Njaay ñaay tegoon tànkam rek la teg tànkam wutuñu woon dara namuñu woon fenn bëgguñu woon dara lu dul joxoñu maam Seex Ibrahima Fall waaw ndog yi itam ñu ngi ci jëkk a jote cin ci sëñ Seex Fall jëmbu waaw nag lu jiituñu ndog yi it nag bu weeru koor musaanteru moo ndigal yëpp la ñu yemale amuñu dara bëgguñu dara lu dul fab yoti sëñ bi ba mu xam ne nag yor cin jot na ci ñun ci sëñ Seex Fall jëmbu la ñu bere cin jox nu ko ñu di ko togg cin loola mooy dox ba fi mu ne nii soxna maam bu sa Fall Falilu di doomu sëñ moo naminte Fall yoo xam ne ndigal moo ko indi ci kër gi mu boole ko sëñ bi mooy jëwriñu cin bi yaakaar naa bu ngeen demee ca waañ wa da ngeen ko gis waaw sëñ Mun Njaay ñaay loolu moo doonoon taxawaayam ci kër maam Seex Ibrahima Fall waaw. looy soññee ci li nga xam ñu ngi jubbu li nga xam ne mooy 3e Kumte la nga ciy soññee te suñ mbokk taalibe yi ñu mën a gën a farluwaat. ci niru maam Seex Ibrahima Fall. waaw loolu sëñ bi mi ngi ciy soññee ci jëf mi ngi ciy soññee ci wax mi ngi ciy soññee ci téléphone ndax sëñ Touba dañoo wax ni teem ju ne gàcceel na démbam kon taxawaayu kër Seex Ibra ci kër sëñ Touba itam teem ju ne day gàcceel démbam moo tax kumte bi sëriñ bi mi ngi koy waajal bu baax a baax te sëriñ bi kat du ñuy dem leen liggéeyi waaw danaa acca leen nu liggéeyi lu muy def moo cay jiitu door caa soññee kon nag kumte bii di ñëw ak beneen bu mu mën a doon ndigal lu nu weesu daan noonu la nu jub la ca kanamam la nu gën a fonk ndax yoon wi moo amul tànk gunaaw lu ñëw rek gën a gàcceel na lu démbam waaw noonu la demee. ñu lay sant bu baax di rek. waaw kay jërëjëf. auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman radiyallahu an seyxina seyxul xadim shaadallahu maxtaara lahu asalaamualeykum ñu ngi leen di nuyu ci turu ku tedd ki muy sëriñ Mouhamadou Fallilou Ndiaye nga xam ne tey moo fi tooga jataayu sëñ Mouhamadou Ndiaye ñaay di leen jot lim nuyoom boo xam ne ak siyaaram yu ñu laxaseeg ay ñaan yoo xam ne ki fi toogal keppaaru seexul xaddim mooy sëriñ Muntaxa Mbakke sama borom yàggal ko fi te wér tam yàgg noo jox ay ndigalam ci kër Cheikh Rafal ñu diñ ko jottuli di ñaan sëriñ Cheikh Amdi Khady Fall mii fi nekk sama borom ay yadaxullah sama borom dimbali ko jàppale ko bale mu yéene ci yoonu maamam bi yëpp mu defal ko te moom it mu jàppale ko kasaalika ni ko noonu fii mooy kër Cheikh Ahmadou Ndiaye ñaay
Cheikh Amadou Ndiaye ñaay nag ci gàttal rek boo ko bëggee xam dafa bokkoon ci kàngam yi nga xam ne dañoo jëkk a jiitu ci Cheikh Ibrahima Fall bay boo mën ne la ba sëriñ bi demagul ci géej gi lañu gisee woon ak Cheikh Ibrahima lu mel na noonu la ko sama mag ji waxe jox ko seen lépp deseetuñu dara ba moo mën a tax nu bàyyi fa ñaay suuf su yaatu ñeel leen ñu fa ay bokk yu déggoo gox bépp xam leen seenu jaayante jaral leen ñu bàyyi fa seenum réew bàyyi fa ña àndul ak ñoom pas-pas ñëw fekk ci Cheikh Ibra te booba sëriñ bi demagul ci géej gi kon loolu mooy firndeel ni moom dafa bokk ci taalibe yi Cheikh Ibrahima Fall yéeg a jëkk a xam Cheikh Amadou Ndiaye ñaay nag la tudd ku ñuy wax sëriñ Malick Ndiaye mooy waajuram boo toppee càllala gi nag dana gudd waaye nag càllal ak jolof goo xam ni dundal lislaam moo leen taxaw na ñëw foofu ndax daa am ay jamono yoo xam ne jolof ña fa newoon dañ leen daan tànn ci wàllu ku nuy yónni gànjul ngir soo fa demee man leen faa taxawal ndax booba jolof ñoo loolu yàgg na ndax booba yaakaar naa ne kajoor sax moomagul boppam càllal ak njaayin googu nag waa jolof doon yónni foofu ñu di leen taxawul wàllu dex ga fa nekk ñu di leen jox li ñuy wax diya wala galak ñoom ñooñu bokkoon nañ ci ñiñ fa taxawal seeni maam ak seeni maamaat di ñu dond alxuraan nag ñu nekkoon foofu ci gànjool ba sama borom def Cheikh Man Ndiaye ñaay ñiy feeñe fi ci jamonoy Cheikh Serigne Touba bokk ci ñi yàlla waajale yoonu borom Touba Xaadim Rasool bi ndax ni ñu ko daan waxe rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy ñëw sama borom daf koo waajal ci at ma ñëpp ña cay juddoo ay góor lañ ay góor yàlla lañ ndax da ko prépareel ngir ñu mën koo jàppale Serigne Touba yoonam bi noonu la bi muy ñëw jamono da koo waajaale ñoo xam ne dañoo war a jàpp ci liggéey bi moo tax góor yàlla yooyu yëpp nga gisoon ñu teel a jox Cheikh Ibra seen bopp noonu lan taxawee ci yoon wi muy ku fi teel a jébbalu nag ndax wax nañ ni bi sëñ bi demagul ci géej gi la Serigne Mën Ndiaye ñaay àndoon ak Serigne Mbayloo jébbal seen bopp Cheikh Ibrahima Fall di ko fekk ca bag new di ko fa liggéeyal ba foofa la ko joxoñee ni topp leen ci moom mu won leen yoon wi kon kooku teel naa ràññee ndax la war a ràññeel ga mooy dafa xam li mu doon wut ndax bu dee wàllu li ñuy wax ci doomi soxna daf ko defoon dafa jàngoon ba ub ay téeréem kere ba mu jébbu loola takk téere ba mu dëgër woo ay bokkam ni téere yi ku mu soxlaal ñëwal jël man gis naa lu ma ëppal doole téere yi ñu jël ba noppi la ca des mu takk ko ba mu dëgër ñu yéeg ba ca kaw garab ga mu teg ko fa ni leen man dëgmal naa liggéeyal yàlla ci sama sang bii ma yàlla booleel kon nag bàyyi na boppam bàyyi léppam jox léppam Cheikh Ibra bi ñu gàddaayee ñëwit ku ne gis na kër seex ñu ñëw ñu dëkk fa ba bi Serigne Touba jógee ci géej gi ñëw Ceeyeen jóge fa ba ñëw Njaareem Cheikh Ibrahima Fall fekk ka fa ñu ànd di liggéeyal Serigne Touba noonu la am mbiram demee kon yàgg nañ mu nekk ak moom foofu ba 1930 moom rawanteewu rek Cheikh Ibra lu bare ndax moo xaw a jiitu Cheikh Ibra tuuti ay weer lu mat juróom benn weer lañu wax ni la ko Cheikh Ibra la jiitoo Cheikh Ibra kon ci gàttal ab jaar-jaaram a ngi noonu ci gàttal soo amee maanaam ay asila nag li ñuy wax ay question yooyu laaj lu nu ca xam rek lu koy yaatal ndax day neexal waxtaan wi mooy tax ñu xam fi nu war a jaar ba waxtaan ak yow waaye nii daal la demewoon incha allah. ginnaaw bi génnee àdduna wuy ji suñ borom subhanahu wa taala waaye nag surat ak maam Cheikh Ibrahima Fall sangam ba ginnaaw tamit ki ko toogal xalifa yan taxawaay am solo la am ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. waaw ku ñuy wax Serigne Mbacke Ndiaye moo jëkk a tooge keppaaram Serigne Mbacke Ndiaye moomu nag wormaal gu Cheikh Ibra wormaal Serigne Touba moo tax ñuy wooyee Serigne Mbacke Ndiaye ba tax na tey kër gi foofu fi dugg ñu naan Mbacke ca Mbacke moomu la jóge
kookee kero bi mu gënee àdduna dañoo dem sëñ Ma Njaay ñaay dafa dem fekk Cheikh Ibra ca Bagnew xibaar ki mënu ko sama sang de tur la sant wi tur la mu jër sant wi ginnaaw moom lu mujj wax loolu moo indi Serigne Mbacke Ndiaye moo ko fi wuutu toogal ko fi doonoon nag ku am pëstéef wax dëgg yàlla liggéeyal fii ci keppaaru maam ba liggéey di jafe ndax xam nga ni li dalee 1930 jëm defe naa ba 1954 moo fi toogal Cheikh Ibra di ko liggéeyal wuuf njaboot gi yépp xam nga booba doomi sëñ Ma Njaay ñaaye am na ci ñoo xam ni doonagunu mag waaye yëpp mu wuuf leen ànd ak ñoom di liggéeyal sëriñ bi ànd ak magi taalibe yi di liggéeyal sëriñ bi te kenn mosu koo mën ci yoon wi kon kookee li ñuy wax ku fàkk mbir bu day wax ni ab sanc moom bu yaatoo ko sanc a tax gannaaw sëñ Ma Njaay ñaaye Baye Mbàkke mi nga xam ne moo sancoon kër gi moom moo ko yaatal tey ba wan frais yi ñu topp ci ñoom ñu ànd di liggéeyal Cheikh Ibra booba nag xam nga sëñ Modou Moussa Fall fi nekk mu ànd ak moom di liggéey ak moom defe naa ni ba sëñ Modou Moussa Fall waaye maanaam sans borom def ci tawfeex mu ànd ak ku ñu wax sëñ Mor Talla Fall defe naa ci jamono sëñ Mor Talla Fall boobu la nelewe waaye nag sëñ Talla ngi may nettali na ma fonkoon na ndigal fonk goo xam ne day am nag tabaski goo xam ne gii moom ci boppam daa ñëw ni sama sang ba du ma laajum tabaski kenn di dese dara man Cheikh Mor Talla day ak moom lam yoroon ak lañ yoroon yëpp kero da koo buub kero tabaski wunu xam nga dañ naan kero dañoo jëndi ndawal ñoom kero tabaski wunu kon loola yàgg na kon kër gi ñi nga fi gis ñuy roy ci ndigal ñëpp ci suñu mag ñu baax ñoo ñu tàmbalee ko ci seen Mbàkke Njaay ci gàttal ndax kii ba yaatu na waaye lañ ma ci waxti moom sax du waxi rajo waaye daal xam nga ni ak kër moom ku ko samp ka nga fay bàyyi ku doy lay doon moo tax Serigne Mbàkke Njaay yal nañ ko yàlla fayal te yàlla dolli leeram mooy sunu mag mi fi jëkk a toog yaatal ko bu baax nag jaar ci tànki Serigne Ma Njaay ñaay ba sama borom def ci moom tawfeex mu wuy ji sunu borom ci ngërëmal yàlla loolu daal mën nañu cee gàttal. jërëjëf mbokk yi nga xam ñoo ñuy topp di ñu bàyyi xel ñu ngi ci émission ndogu li di am ci rajo Touba Far FM fréquence 105.5 studio Mourad ak Mourad TV xam naa ne dañuy wàccee kàddu rek xam naa ni ñëw ci ndogu li ak kër gi ak taxawaay am solo yi nga xam ne am nañ ko ci. waaw ndogu li day ci Serigne Ma Njaay ñaay la tàmbalee woon ndax yaakaar naa ni ñëw na 1916 fekk si Cheikh Ibra ba 1930 loolu boo ko see seet diirub ñeenti at lay doon mbaa juróom diirub ñeenti at yooyu yëpp nag Cheikh Ibra togg ndog yi kër Njaayeen kër Cheikh Ahmadou Njaay ñaay gi ñoom it noonu la ñu taxawe woon ànd ak sunu mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak sëñ Ma Njaay ñaay ya mu àndal jóge Gànjool ñu jox ko seen bopp mu jaral leen gàddaay ànd ak ñoom tey boo xoolee kër gi fii ñoom nga fiy fekk ay famille lañ yoo xam ne yu takku lañ maanaam wax dëgg yàlla ñoom i tamit ñu téye ci yoon wi lañ ndax kat booy boo nu ci seenu njàmbaar tax na kër gi dem fu sore ndax ñoom la sëñ Ma Njaay ñaay joxoon ndigalal dem leen ci àll bi dem liggéey yi ñu jox ko Gusaas xaayan Gusaas gee ca Gusaas ab dëkk la mu gor ka dëkkal fa taalibe Cheikh Ibra nee na lu ñu fa mës a liggéey jox nañ ma ko loola mooy firinde ji kon ñooñee mosuñoo tànqam lu benn ndigal waxu malaak ndogu yi nga xam ni ci ndigal Cheikh Ibra yi mu gënoon a fonk la noonu lañ fi mas di taxawee ba sëñ Mbàkke Njaay toog fi ànd ak mag ñi desuñu ci ginnaaw di boode seen alal ba gannaaw sëriñ Mbàkke Njaay Cheikh Mouhamar Talla Njaay sunu sang ba moo fi nekkoon kookee moom ku ne dégg na ko ndax sëñ Abdoulaye Fall Ndar mu baax mii nee na suñ ma joxee ndigal ma wàññi ko gis ka sama xel dal na lan waxoon ca baayam ba
Cheikh Ibra ni moo ma jëkk a joxub junni faj na samay aajo fii ba tàyyi te guddi la koy def te kenn du ko yëg sëñ mën njaay ñaay day jëf te du ci ànd ak wax loolee moo jàpp ñoo ñii kon bi fi Cheikh Mor Talla toogeet defe naa ni man sama fàttaliku barewut ndax ci gone yi laa bokk waaye ñoom ñii fi toog xam nañ ni fu taalibe mësaa am ci kii bu koor jotee ñuy yónnee ñu dem dajale booba jël cin xewagul ndax bu dee jamonoy sëñ Moustapha Fall xam nga ni njaareem la jamonoy Serigne Assane Fall Thiès daan nañ ko fa toggee ci li ñu wax ak yeneen waaye lu fi masaana amit sunu dajalee seeni addiya dañ koy daal di yónnee balaa ndogu yaay ñëw ndax daana wax ni ndogukat ku koy joxe kuy joxe kumte da ngay fexe ba sa alal bokk ci fan yu njëkk ya moom da daan yónnee balaa kumte yi mag ñi dañ daan dugg ci dëkk bi ñëw am Pastef ñooy indil seen bopp seeni kumte ca àll ba bu ñu ñëwee ñu dajale yépp ku fi toogal Cheikh Ibrahima Fall ñu dem jox ko balaa kumte jot dem wutiwaat nag def ko yoonu xorondom di dem ak a ñëw ba tàllal seen loxo koor ga jeex ñu tàllal seen loxo am sax ndigalal dem bu dee njaareem ñu dem waree foofa soog a dem ñibbi kon nii leen mos di doxee ci ndogu yi di ko def ba sa borom def gannaaw Cheikh Mor Talla Cheikh Mouhamadul Basiru moo ci topp ndax li dal Cheikh Ibra ci Serigne Touba dafa dal sëñ Mën Njaay ñaay sëñ Mën Njaay ñaay doomam joo gis rek doomi Cheikh Ibra la ko tudde waaw doomam joo gis doomi Cheikh Ibra la ko tudde Serigne Mbacke Njaay moomul la ci Cheikh Ibra tuddal boppam maanaam la ci Cheikh Ibra jël moom tudde ko Serigne Touba na ma la ko waxe waaye bu ne maam Baye Fallou Njaay Mouhamadou Fallilu Mbacke leen ko tudde te moo ca toppoon waaye bu dee Cheikh Mor Talla ma ca topp Cheikh Momar Talla Fall lañ ko tudde na Serigne Moustapha Fall noonu la ko toppee ba ñum waa kër Cheikh Ibra ñëpp noonu la leen toppee woon tudde leen ay doom Cheikh Mouhamadul Bassirou moo ma fi toogoon nag defe naa ni Serigne Bassirou Fall lañ ko tuddee Serigne Bassirou Fall moom moo topp ci Cheikh Mor Talla defe naa mooy magi Cheikh Mor Talla Fall waaw kon nag ma nga noonee kookee moo fi toogoon wuti Cheikh Mor Talla jàmbaare lool defe naa ci jamonoy Baye Yànq nag bi mu sama borom defee mu wuy ji sama borom maam Yànq Baye Yànqooba moo fi toog Baye Yànqooba ku ñuy wax Serigne Yànqooba Njaay dëkkoon Njaaréem moo fi toogoon moom moo taseeg sëñ Cheikh jëmb wooñu jox ñu ay cin ca Mbàkke ñu tàmbali ko di ko def te yooyu jamono bi ñu koy def di ko def ba maam Yànqooba sa borom def ca la ko soob Cheikh Mouhamadou Fallilu Njaay mii moo fi nekk di doxal loola ba Sëriñ Amdi Fall Moodu Mbend ñëw yeesal ndigal la ñuy continuer nekk ci cin la ba Cheikh Amdi Xadi Fall mii tey ñëw fi yeesalaat ndigal li ñuy doxe nan daan doxe rek danoo yokk waaye fas yéene wunoo des ginnaaw benn yoon incha allah fu sëñ Tuubaa sampe mbër Cheikh Ibra sampe mbër na la leer ni Cheikh Mouhamadou Ndiaye ñaay samp na mbër ndax kat Cheikh Ibra ni kër Cheikh Ahmadou Ndiaye ñaay taal bu dul fay la maa ko taal moo ko wax jëxërën kon ca gànj yàlla bokk loolee moo ñu dal bi ñu ci agsee nag ci kuy ñukk ci kuy daw ñu ngi fas yéene ñukk topp ci moom yal na ko fi yàlla yàggal te defal ko ak bëggam te defal ko ñëpp macha allah. xam naa tàggoo bi. baax na kon ñu ngi nuyu borom rajo bi di ko ñaanal tawfeex ayyadahu llaahu wa nasara yal na ko yàlla jàppale ba li mu bëgg ci yoonu maamam bi yépp sa borom yeggaleel ko ndax kat yoon wi day yoonu jëf te boroomi jëf la boroomi jëf nag boo toog def ne ji koy parfum lay yor ji koy parfum moom boo toogee mu di la xeeñ moom moo ko dal fu waay toll di dégg jëfam yàlla na ko yàlla yokk yàlla na ko yàlla defal li mu bëgg ñoo ngi lay yóbbante sëñ baa ngi lay yóbbante ay nuyoo ci moom yéen tamit ñu di leen sant ci seen pas-pas ak seen taxawaay
ci yaatal bi ngeen di yaatal di dugg ci biir kër yi ndax kat lii dañ ko waroon di bind ay téere ndax histoire bu nu jàng histoire yi ñu jàngal ñun nga xam ne dañuy jàngal ay dawlatul umayyaat dawlatul abbasiyaat aw dawlatul fatimiyaat di ñu jàngal aw dawlatul osmaniyaat di lu ne ñu jàngal ñu ko bu nu yëgoon nun dañuy dem jàngi Tuubaa gii ndax moo nuy jariñ ndax lañ jàngoon lépp tey kenn laajuñu ko yo jaar-jaari sëriñ Tuubaa yi rek moom lañ ñuy laaj kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay tax fare yi di ko xam ndax lii bokk na ci tey li koy tasaare dugg ci kër gëstu leen la nga fa xam nga daal di koy def ci internet bi ñooña daal di xamaat ni ñoom kat ñi nga yëngu waaye ñoom ñii ñooy diw loola bu yaatu Sénégal dañuy xam seen bopp te xayru maarifatin an taarifa al mar'u nafsahu awalan qabla maarifati ay shay man lam yaarif nafsahu la yaarifu llah dañ ni li jëkk ci nit war a xam kat mooy mu xam boppam su xamee boppam ba pare nag ci lay mën a xam yàlla ndax wa fi anfusikum afala tubsirun du ngeen xool seen bopp bu ngeen xoolee seen bopp dellu ci yàlla kon nag nun bu nu bëggee xool suñu bopp dañuy xool sunu ki nu war a def royuwaay wala kum mina rasulullahi xiswatun hasana liman kaana yarjullah ñun kat rasulullahi la yàlla wax ci alxuraan ni mooy sunu wasila bi sëriñ Tuubaa ñëwee dañuy saxaaba yi ñooy seen royuwaay saxaaba yeet nag sëriñ yonent bi daf leen ni woon laa kenn du ci am tiine atta tuhibbani aksaru mimma tuhibbu nafsahu yéen ka kenn mënu cee am dégg nga ak cofeel ci suñ borom mbote daf maa bëgg lu ëpp li mu bëgg boppam kon ñii di ko doxe ci kër sëriñ Tuubaa rawati nga Cheikh Ibrahim ay taalibeem kon nag ña nga tega ca yoon wa loolu nag lanu yéen ginnaaw loolu ngeen di wane mooy tax ñun ñu xam suñu bopp ba suñuy kilifa gënal nu suñu bopp bu nu ko defee rek ñu teg suñu tànk fi ko mag ñi tegoon ba mën a am ngërëmal yàlla ñoo ngi guddal kon ngeen baal ñu àq ñu ni ñaanal ñu tase fi ay déwéni déwén te ngeen yàgg ko fay jël si te yàgg nu fay fekk te sa borom defal ñu tawfeex defal ko kër gi defal ko ëtti murid yëpp ñu jekku ndigal la Cheikh Ibrahima doon ñaan te yéen tamit li ngeen bëgg ci seen kër gi yàlla na ko yàlla yóbbu ba mu yegg fa mu ko bëggee bi jaay Seydina Mohamed barke borom Tuubaa Xaadim Rasul barkeb Cheikh Ira barkeb Cheikh Mortala baax na jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. waa kay jërëjëf mbokk nga xam ne ñooy bàyyi xel rajo Touba Fall FM fréquence 105.5 jërëjëf ñi nga xam ne tamit ñooy bàyyi xel Mourad TV ci biir réew ak ci bitim ba tey ñu ngi ci waañ wi waañu sëñ Ahmadou Gueye Ndiaye nga xam ni ci Cheikh Imam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Ba Mouridina la bokk jigi nii ci waañ wi ci jiite waañ wi soxna Maam Bousso Fallu moom sëñ Modou Aminta Fall moo jiite waañ wi xam naa dañuy jox rek soxna si boo ko defee mu nuyoo mu ñëw wax ci waañ wi ak li nga xam mooy ci li nga xam ne njaboot gi am nañ ko fii ci kër sëriñ maam Thierno Fall Lamp Fall Ba Mouridina xalifa bi sëriñ Amdi Khady Fall di ko ñaanal yàgg ak wér soxna si bi la nuyoo bu baax a baax ziar rajo Touba Fall FM ak Mourad TV. salaamaaleykum wa rahmatulahi ñu ngi sant yàlla ak sant sëriñ bi di sant sëriñ Touba di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Ba bi Mouridina di sant Cheikh Ahmadou Ndiaye ñaay mi ñu boole ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall Ba bi Mouridina di sant bu baax nag sëñ Fallilou Ndiaye jaww ni sëñ Modou Fallilou di sant nag maam soxna maam Boussa Fall Fallilou mu sëñ Modou Fallilou Fall surtout Cheikh Modou Moustapha surtout maam Cheikh Ibrahima Fall Ba bi Mouridina ndax moom kat Fall Ndiaga daa woyof toy te mënoon dis gann 4 heures du matin la may fekk fii ci basang gi moo ñu man ci waañ wi moo ñu man ci jëf ji moo ñu man ci yëpp ñu koy ñaanal ci doole sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall Ba bi Mouridina barke waajuram mu baax wa sëñ Modou Aminta Fall suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ka nag sëriñam bu baax bi ko booleeg maam Cheikh Ibrahima Fall Ba bi Mouridina muy jëwrinam sëñ Modou Fallilou Ndiaye ñu ngi koy ñaanal yàgg ak wér bu baax a baax a baax a baax di sant nag mboolem ku nekk ci waañ ndax sëñ Amdi Khady Fall kat ku doon dox fii ne da ngay daw ndax ñaayu xare la ku bëgg a ànd ak moom da nga ñukk da nga daw ndax soo doxee doo àgg waaye sëñ Amdi ñu ngi koy ñaanal yàgg ak wér ndax ndogu maam Cheikh Ibrahima Fall Ba bi Mouridina yi yóbbu na ko fa kama njort
ñu ngi koy ñaan. léegi ñu ñëw ci cin li nga xam ne sëñ Ahmadou Gueye Ndiaye sëñ Modou Ndiaye fi la ko amee fii ci diwaanu Baye Fall gi ci waañu mag bi. waaw ci noonu sëñ Modou Fallilou Ndiaye lii di jëwri ni sëñ Modou man Ndiaye ñoo ngi fi nekk 4 heures du matin lañ fiy ñëw bu ñu ñëwee bu dee boolu ginaar la ñu am juróom fukki ginaar lay doon danañ ko fulli ba mu set ñu raxas ko ba mu set ñu roob ko njoñ ko muusal ko ba mu ñor ñu rësi ko ndax bëgg rek mu sell bu ñu noppee nag soxna société si moo ciy teg ay toftalam dana ci teg ay nen ba bool fees dell ñu di ko ñaanal yàgg ak wér li mu bëgg ci yoonu maanaam wi daal yàlla ko sëñ Tuubaa Serafal defal ci barke sëñ Issa Diène maamam ja barke Cheikh Modou Moustapha maamam ji. looy soññee suñu mbokki soxna yi nga xam ne nee na ñoom ay Baye Fall lan te gisaguñ leen ci li nga xam mooy ndogul maam Cheikh Ibrahima Fall ñu war a ñëw nag. waaw moom da ku ne képp ku tuddoo Baye Fall di tuddoo Cheikh Ibra yoonu jëf la ak joxe tëdd ci laal bi mayewu ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina bokkul sëñ Touba dara ba mu dikkeet jiitu woo fa waaye ba mu dikkee ku ni sëñ Touba ni Cheikh Ibra xam nga lu ko kamay dëggu ak ngërëm moo ko may ak bëgg maam sëñ Touba Serafal yoonu jëf la du yoonu wax ku bëgg a dem da nga dugg ci ndogu yi di liggéeyal Cheikh Rafal Babi Mouridina ndax sëñ Touba ak Cheikh Rafal ñoo jëkkatoo ñooy mujj. dafa ma ne kumtali mujj mooy bëgg a ñëw incha allah mu war a doon samedi incha allah loo ciy soññee suñu mbokki soxna yi. ci laay soññi sama mbokki soxna yu baax a baax ci kumtali mujj yi ku doon daw moo tax man damaa tàmbali ni ku doon daw ku doon waaxu na nga daw ndax kumtali mujj yi soxla nañ fi nag soxla nañ fi ay xar soxla nañ fi ay ginaar soxla nañ fi ay furli lu waay am daal bu leen na leen jaral ñu jaay seen kër ya ñëw jox ko Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ndax Cheikh Ibra ñemewul bor daa am fay lu ko waay lebal mu fay la ko. kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. jërëjëf Moutala Sow Sa Touba jërëjëf Serif Assane Fall jërëjëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel seen rajo Touba Fall FM 105.5 jërëjëf Mourad TV mbokki internet yi tey ñëwoon nañ fii ci kër sëñ Ahmadou Gueye Ndiaye nga xam ni ci cheikh yi maam Cheikh Ibrahima Fall Lam Fall Babi Mouridina ci la bokk nga xam ni déglu nañ waxtaan wi fekk na ko foofu diwaanu Ndar Gandiol ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lam Fall Babi Mouridina 1930 ci la maam Cheikh Ibrahima Fall wàcc waaye nag sëriñ bu baax bi tey lan fekk ci këram sëñ Ahmadou Gueye Ndiaye ci la wàcc 1930 waaye ki nga xam ne tamit mooy sëriñ Mbacke Ndiaye moo ko fi wuutu toog fi toogaay bu rafet boo xam ni sëriñ bi bàyyi na fi ak njaboot waaye ma sëñ Mbacke Ndiaye taxawu njaboot ba taxul leen ci am njàng taxul leen ci liggéey waaye taxul leen ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall Lam Fall Babi Mouridina waaye nag bàyyi fi rakkam ju baax ci sëñ Mor Talla nga xam ni sëñ Mor Talla Fall lañ ko tuddee nga xam ne taxawaayu am solo yooyu nga xam ne am na ko sëñ Abdoulaye Fall Ndar bu masaan liggéey bu gisee rek sëñ Mor Talla day xam ni liggéey bi dina dem kon nag taxawaay yu am solo yooyu nga xam ne sëñ Ahmadou Gueye Ndiaye am na ko ak njaboot gi di ñaan yàlla suñ borom yokk seen i leer yaata seen xéewal ki nga xam ne tamit moo ko fi wutu tey muy sët boo xam ne sët bu njëkk la ci njaboot gi muy Serigne Modou Fallou Ndiaye ñu ngi koy ziar bu baax rek di ko ndokkeel di ko ñaanal jàmm kon mbokki internet yi mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel rajo Touba Fall FM Mourad TV émission ndogu li tey njabootu sëñ Modou Gueye Ndiaye la seet si woon di ñaan yàlla suñ borom defal ñu jàmm ak tawfeex lépp loo xam ne rek taalibe yi defaloon nañ ko addiyee sëriñ Modou Fallou Fall fii la leen ko sëriñ Modou Fallou Fall defal ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall ak liggéeyu ndogu li nga xam ne moom lañ baaxoo def ci émission ndogu li jaajëfal bu baax a baax Moutala Sow Sa Touba Serif Assane Fall ci kàddu gi Awa Touba xam naa dañ leen di jox rendez-vous ba beneen ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lam Fall Babi Mouridina ak cheikh yi maam Cheikh Ibrahima Fall Lam Fall Babi Mouridina wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu